Cheikh Muntaqa maa ngi lay wax ngàcca ngalaama bégal bégal Mbàkke yow sigil nga lislaama Cheikh Muntaqa maa ngi lay wax ngàcca ngalaama bégal bégal Mbàkke yow sigil nga lislaama bàkkul ndamul am nga ndam saw bàkka jarjeema yaa def lu ñépp ne cey bégloo nga maam daama doomaas sa kem judduwul yaa fawxa kuñ fi xama ci xarnu bi maa ko wax am njool nga ci ndaama yaa xam sëriñ bi ta xam yoonam wi xam ñoñama yaa xam dëkkam bi te yaa nekkal ko ci bëggama bégloo nga yàlla te bégloo Mustafa ak ñoñama bégloo nga Bàmba ki gaayam am nga ngën ji ndama yoon waa ngi lay sant kay ñaanal te lay gërëma tey yem sa mbir ak sa fit ak ngëm gi ak sa joma naal bi nga naalal Sëriñ Tuubaa ci lislaama bégloo na tey kuy murit buy wut mbégum daama naal bi nga naalal Sëriñ Tuubaa ci lislaama bégloo na tey kuy murit buy wut mbégum daama aw naal wu sotti la sax muy jàngukaay bu ama tey jii fi Tuubaa te yaa sottal ko safti nga ma dem naa fa tey wër ko biir ak bitti ab dayoma yéem naa ko ngir ne Sëriñ Tuubaa nga jox cërëma taaxam ya fes na te wer gaag taar ba bir ku xama leer gaag weram yëggandoo yéem naa xeeti lalama dongaam ya ñépp nga toog tey kaf ku neek mbirama sëñ daara yaa nga taxaw koo xool ca gis mbégama ñoom ñépp a jekki di xaar foo jëm ñu daw fa jëma sa mbégte moom lañu def seen mbégte léey li ama